dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. yi mën na ko muy suratul an'am dafa nekk ayaat yu bari gëneel suratul an'am moom lañ tuddee saar wi ndax baatu an'am ji nekk ci biir saar wi dañ ko ci jàng saar la wow téeméeri aaya la ak juróom benn fukk ak juróom beneen lim bi ñu ne ñenn ña ne téeméer la ak juróom benn fukk ak juróom benn ñii ne téeméer la ak juróom benn fukk ak ñaar ñii ne téeméer la ak juróom benn fukk ak ñett xuutee gi ñu xuutee ci aayaat yi ba wax ci xuutee gu mat juróom doo ko fekk ci wenn saar wu ñu xuutee noona yeneen saar yi boo ci demee xuutee ba ñaar bu bëree ba bëri ñett waaye bii xuutee limu aayaat yi mat na juróom jëm ba juróom benn ñii ne juróom ñii ne juróom benn ñii ne ñaar ñii ne ñett kon ci saa yu leen ngoy fekk saar la woo xam ne Makka la wàcc ba muy wàcc guddi la wàcc guddi gi mu wàcc ci la sayyiduna Muhammad joxe ndigal sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko bind ci guddi gi loolu tamit moom moo ko jagoo saar wu wàcc guddi gi ci même guddi ga tamit secrétaire yonent bi yëpp bind ko ca guddi ga loolu saar wi am na ko ci ngëneel saar la woo xam ne keroog ba muy wàcc lu mat juróom-ñaar fukki junney malaaka ñoo ko escorté andil ko yonent bi jaww ji fees tepp penkook soxu kanam ak gannaaw ndeyjoor ak càmmooy ak yi malaaka foo tollu dégg bruit bi ñu andil cadeau bi yonent bi bég keroog la wax subhaana rabbiyal azim subhaana rabbiyal azim ci ngir màggaay ak lu rëy lii ñu andi ko ci la yàlla mayee tamit saar wi ku ko jàng juróom-ñaar fukki junney malaaka yi escorté woon saar wi andi ko boo ko jàngul weer di yor rek yàlla dana la bindal lu tolloog li ñuy jaamu yàlla ñoom ba leen yàlla bindee ba ñuy ba àdduna bi tukki luñ jaamoo gum yàlla ak lañ nar a jaamu ci yàlla yépp payoor gu toll noona danañ la ko bindal ci payoor ñu dolli ko ci sa carnet bi jëf bi xam nga ne loolu kenn mënu ko jaamu yàlla ngëneelal yàlla la saar la woo xam ne ñetti aaya yu njëkk yi mooy li ko dore ci alhamdulilahi ba ci takk si buuna yonent bi nee na ku ko jàng wenn yoon rek sax yàlla boole la ak ñeen fukki junney malaaka ñu lay garde seytaane bu bëggee dugal jax-jaxal ci sa xol wala ku la bëgg a yàqal amatut ak yow affaire mais ñoom la xam ak affaire ba tax mag ñi fonkoon di ko jàng buñ xëyee jàng ko lim bu tóol benn nga def ko ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon bu ngoonee bala ngaa tëdd nga jàng ko ñetti yoon ba juróom-ñaari yoon mooy ñetti aaya yu njëkk yi rek mooy li ko doree ci alhamdu ba ci fi ngay waxee taksi bu na kooku moom bu ko defee yàlla garanti la loola doo ca xem boo lëggee boo ko jàngee ñetti aaya yooya sax bu ñu dekkee dem ca péncam yàlla ma ker du am lu dul ker ak yàlla ga yàlla dana la keral kerab ca keram ga yonent bi nee nañu présenté la maanaam kawsar ne la ñëwal nga naan ci hubbil la bunti aljanna yi fu la ca neexee nga dugg saar la wu bëri nga neel am nañu benn góor ma nga ndeysaan alaaji Aliou Sakho nitu yàlla ku mag mu ne bi ma yàlla dogalee ma njëkk a gisee ak maam Khalifa Niass xutbu yàlla ba mu yëkkati lijaasa jox ma bàyyi ba nit ña dem ma wéetoog moom ne ko daal bëggoon naa nga dimbale ma ci secret bu may jëfandikoo nga ñaareel boo nekkee ndonga daara da ngay bëgg a tur wu ne rek maam Khalifa ne ko jox naa la suratul an'am ñetti aaya yu njëkk ya rek boo xëyee dee ko jàng ñetti yoon bu ngoon jotee bala ngaa tëdd nga jàng ko ñetti yoon foo mën a bokk kenn du la yërëm foo mën a bokk askan wu mën a doon da ngay bokk ki nga ca tene waaye kenn du la ca tene sëñ Aliou Sakho mu ne foogoon naa ne sax booba joxul ma dara ndax booba xóotaguma woon ci téere yi waaye bi ma xóotee ci téere yi liir tafaasir yi ba gis li ci yonent bi wax ak borom xam-xam yi ci laa xam ne ndeke la ma doon xul lépp jox na ma ko moo tax léeg-léeg nit di dem di wuti tur fekk alxuraan a ngi fi dem di wuti turi siin su tooy yooya yaa sax nangam ak nangam tur wu ne nga dem jéem koo yëngal dara du ñëw
léeg-léeg nga xoo ba xoo jinne yi su ko defee kon nag su boobaa li fi gën rek mooy nañuy xoo yàlla te bàyyi xoo jinne yi ku fi xoo jinne yi ba jinne yi ñëw foo jëm da ngay mujj daw rek waaye kuy xoo yàlla lu rek mooy am solo. kon ayaat la yoo xam ne li ci nekk ci ngëneel kenn mënu koo wax. gis naa ci tafsirul Jalaalayni mu ne ku naafile li nga bëgg a naafile ci guddi gi ba pare avant ngay def safaagu witar sa ñaari rakka yu mujj yi nga mujj a naafila benn ba nga jàng ci amana rasulu gannaaw fatiha bu ñaareel bi nga jàng ci alhamdulillahi alladi xalaqa samawati ji may wax ba ca takk si buna ja nga door a dem tëdd guddi gi yëpp dañ lay bindal payooru ku naafila guddi gi lépp. maa ngi ko wax nag jublu ci yéen ñi naafila dara waaye waxuma rek nga ne man de comme jàng naa julli naa ñaari rakka yi rek doy na dañ ma bindal yoolu naafila gi déedéet. promotion dafa laaj profito demal def li nga man ba pare li nga xam ne mënoo ko nga ne ma koo bëgg a nelaw nag yàlla dimbali la ko waaye defal ne daan yonent bi def. Aysatu nee na yonent bi weeru koor lu dul weeru koor mosta tëdd mukk lu dul naafila na fukki rakka safa ak witar muy fukk ak ñett. Ibnu Abbas ne juróom-ñetti rakka ak safa ak witar muy fukk ak benn ñaari riwaay yëpp a wér. sëñ daara Cheikh Modou mu ne boo ko bëggee dëppal da ngay wax ne bu xatul rek julli fukki rakka door a def safa ak witar muy fukk ak ñett bu xatee rek def juróom-ñetti rakka def safa ak witar muy fukk ak benn ndax ñaar yëpp a wér yëpp Buxaari yu moo indi hadis bi. gannaaw boo defee loola nag ñaari rakka yi ci mujj yi nga xam ne boo paree rek da ngay defi safa ak witar ñaar yooya nag mën nga caa def promotion bii promotion wu fatiha amana rasul fatiha ca ñaareel ba suratul an'am ba ca takk si buna ja su ko defee li nga dese ci guddi gi yëpp moo xam bi ngay tëdd 3 heures la moo xam bi ngay tëdd 2 heures la moo xam bi ngay tëdd minuit la ca des lépp ci guddi gi yàlla bindal la ko payooru koy naafila ba bër set. kon dañoo toll jamono joo xam ne kenn mënta bayati lu yaatu bu ñu xeboo di wut engrais rek boo ko defee nag comme mbay mi mënta yaatu ndax jëmm yi nangootuñ feebar bi waaye tamit ndaw yi nangootuñu du mel ni foo dem buñ la waxee ne ana jawriñu kër gi laccax yi rek nga fay fekk ay xale yu ndaw amul benn ku ci koo xam ne ku mag la muy mën a nekk ci jëwriñ su ko defee kon ndaw yi nangootuñoo bay ñetteel bi tamit fas yi nangootuñu ba fas yombatul téeméeri junne ak ñeent fukk ba léegi dëkk boo dem mbaam yaa ëpp fas ya daanaka kon nag bu fas yi nangootuñ ndaw yi nangootuñu jëmm yi nangootuñu bu ñu xeboo di bay lu xem tey engrais te fexe mu set rek lii nag ci engrais bi ñu yonent bi jox ci la bokk muy ñaan googu ma jox la moo kon anxaama ngoog juróomi sar rek ngay fekk ci alquran yàlla ubbee leen alhamdulillah bi ci njëkk ci juróomi saar yooya mooy fatihatul kitab bu ñaareel ba mooy suratul an'am bi ñu fas yéene firi leen bu ñetteel ba mooy suratul kahfi bu ñeenteel ba mooy suratu saba'i bu juróomeel ba mooy suratu fatiri juróomi saar yi ci alquran ngay fekk seen bopp ya yàlla ubbeeku ci baatu hamdala muy alhamdulillah muy tekki ne képp koo xamee na nii jàng nga leen labal nga xeeti sant yàlla yépp ci àdduna ak ci àllaaxira yonentu bi nee na kuy def bët bu set nga jàng leen donte wenn yoon la dee rek moo la teree dugg aljana waaye tamit gis nga alquran dafa nekk ci dayoor toftale ni yàlla daanee saar wee rek noonu la hubbee bii xam nga saar wi mi ngi ko daanee woon ci atte fi yàlla di attee Seyduna Isa wax naa la Seyduna Isa mooy premier dossier bu yàlla yi njëkk a atte yowmal qiyaam bu ko defee moom lañ daanee woon ci suratu Maïda léegi nag mu hubbee ko saar wi di lan xam sant yàlla xam nga nag atte ak sant yàlla dañoo yàgg lëkkalikoo jàngee ngeen ko ci alquran wa qudiya baynahum bil haqqi lu ca tegu wa qiila alhamdulillahi rabbil alamina xatte boo ko defee mu tegu ci yoon rek la la war mooy nga sant yàlla bu baax a baax a baax atte nga dossier bi atte ko nim demee seetoo lu neex kenn seetoo lu naqari kenn lay dëgg rek nga atte dara warul la yow balaa dara am rek santal yàlla waaye tamit jaami yàlla yi nañ la santale yàlla waaye cey boo xattee ab dossier bu teguwul ci yoon jooyal waaye boo ko mënee sax demal nga fay nit ñi jooyle la jooy yooyu tamit lancement la yawmal qiyaam ngay door a jooy dëgg-dëggal ba boo xeggee ci ixsawu fiha wala tukallimuni ñi bàyyi ci xel moo tax kon atte ak sant ñoo lëkkalikoo moo tax gis nga yàlla daanee saar wi
ci atte rek ubbee saar wi ci sant alquran dafa nekk ci dayob toftale